asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak ñett ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanuk bis bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fan yi ñu nekk. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci tabaski ne na ngeen ci lekk te denc ci te saraxe ci. xadiis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi l adaahi fa kullu waddaxiru wa tasaddaqu rawahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, di so juróom ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.